بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. بوكي كون نيو سي حديث بي توب دي حديث فكيل ak juroom ñet عن أبي ثعلبة الغشني جرثوم بن ناشر رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الله لك يالله تعالى كونا فرطالنا فرائد أي فرطة فلا تضيعوها بلن كسانك وحدد لمت حدود أي لمت فلا تعتدوها بلن كجلغتي وحرمت محرم الأشياء فلا تنتهكوها بلن كخوتي وسكتت منبي عن أشياء وليس أيف رحمة غير ما لكم نيلن غير نسيان كوك دو فاتي فلا تبحثوا بلن غستو عنها وليسكو حديث حسن رواه الدارقطني وغيره. حديث بي موي حديث فكيل ak juroom ñet kañuy dakantale Abu Tha'laba al-Khushani mu tuddu Jurthum ibn Nashir yalla ko yalla dolé gërëm mo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da waxone yalla day amna lu mu faratal lo xamne da waral ci yeen ngeen def ko muy farata yoy bu len ko di sank da ngeen koy def diko matal am yo xamne nak da ko daganal waye da ca wutul ab limite wut fum ko yamale ne fi bu len ko wessu fam ko yamale nak yoy fofu da ngeen ko mayto jeggi diko wessu diko jalgati fam mbir mu ne dal fam len ci yamlo rek na ngeen fa yam am ci yo xamne da ko haramal mais lolu bu ko kenn def yoy nak mu ne bu len ko xotti diko def yam haramal am yo xamne da ca nopi waxu ci dara yoyu nopi gim nopi bañ ca wax dara da leena yeureum rek waye fatte wu ko ndax sun borom mom la yadillu rabbi wala yansa nopi gamu nop ci yenn ya waxu ci dara atti wu ci dara lolu yermane rek la ci yeen bu len ko jëm di laaj bu len ko jëm di gëstu bu len ko jëm di jëma xam dara nako yalla baye non dal nopi ca da ngeen ci noppé non seen yoon bañ ca nek da ngeen seet bu baax nak yamu faratal ngeen diko def bañ ko sank xol limite fam leen yam lo ngeen yam fa bañ ko wessu xol nak yamu haramal ngeen bañ ko xotti bañ ko di def waye nak yamu nopi mom ngir yeureum len bu len ko jëm di xam bu len ko jëm di gestu ndax amna benen hadith yonte bi ne inna a'zama al-muslimina jurman man sa'ala an shay'in lam yuhram fa hurrima li ajli mas'alati bu de lam nak ci jamono yonte bi la mëna am moy yonte bi ne ki gëna reey la dal ak toñangi ak bakkar ci julli ni moy ko xamne da laaj dara lo xamne yalla aramalu ko far ñu mujj ko haramal na ngir laaj gam ko laaj lolu mom ci jamono yonent bi rek la manona don kon hadith bu mag la Abu Wasila al-Mazani neena won jama'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-din fi 4 kalimat thumma dhakara hadith Abi Tha'laba hada Abu Wasila da waxon ne yonent bi da mel diina da ko boole rek ci ñenti baat da di tuddu nak hadithu Abu Tha'laba bi ñu firi ni